Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokku jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan sama kàddu yi mu fekk leen ci jàmm ak ci salaam di ñaan yàlla mu defal ñu tawfeex ju ànd ak fanu gudd ñu xamal leen nag ñu ngi dugg ci weeru tabaski mu mel ni tey ji ci àllarba ji lay jeex kon suba mooy benn fan kon muy benn fanu alxamis kon ñu taamu woon ci daal ku ci sarax bi nag ñaan ci yàlla mucc weer wi nag diggante boobu suñ borom da cay def lu yéeme da cay def loo xamante ni loo ci def rek dala koy fulal soo ci moyee yàlla moom dala koy fulal moom te it mun na la gu bon kon nag nañ ci moytoo mooy suñu boroom rawatina ci wàllu soxna yi nañ ko ci moytu bu baax a baax a baax bi ko ñaareel mooy nañ ciy def lu baax di ci def lu baax di ko bëri la di wax laa xawla wala xuwata illa billahil aliyil azimi buñ ko ci mënee wax sax junni yoon it baax na nañ ko moytu ko bu baax a baax a baax te def ci sarax bi nag bokk na ci mbiskit suukar ak tàngal waaye par benn doom nga koy wàññi da ngay wàññi mbiskit mi doom bu nekk nga ni benn doom ñaari doom bam am ci 175 doom mu mbiskit wàññi waat 175 bekk suukar wàññi waat 175 tàngal nga daal di koy jaxase ñaan ci yàlla li nga bëgg mu aal la sa njaboot may la xéewal defal la jàmm ñun ñëpp nañ leen ko bokk def te ñaan yàlla mu defal ñu ak mucc gu ànd ak xéewal fanu gudd gu ànd ak taraanga yàlla nañu ko yàlla defal ñun ñëpp ñu fekk ko ay at yu bare bare képp ko ko jotit nanga ko jottali sa morom rek mu def ko ndax fañ jëm dara du fa doy fañ jëm moom dara du fa doy kon nag lépp loo xamante ne daal dégg nga ñu ne lii lu baax la danga koy jéem a def te ñaan yàlla mu musal la nga mucc ci mboolem balaa nga ñaan yàlla mu defal la xéewal bi jaahi Mustafa alayhi salaatu wasalaam barkeb Cheikh Ahmadou Bamba barkeb Cheikh Massamba Mbàkke